sama gaay yi la nu ne Siteu bu Saloum masiba o jan Siteu bu Saloum o ten na siba ne ko jan kam ngal ne ndangan Sokone 100% Mbouloum TV la nu ne Siteu bu Saloum ak siba o jan aca sama gaay yi ne naa leen maximum de partage wala abonné ci Mbouloum TV lay xewe avec la voix chérie de Mbouloum Pape Sarr aca kam ke i leya fa nuun Siteu bu Saloum a siba o jan et tout droit kam ngal ne ndangan Sokone aca no mémorial Ya Khady Diouf 2023 aca ndeysaan te tegan pirke nak dik fa 25 000 francs wala 20 000 francs du moins ndeysaan i leya nuun ne xaga refu Siteu bu Saloum aca sama gaay i leya nuun ne mbes ka commencer a sipa xa can waaw kama cafa ka et tout droit waaw aca i leya nuun ne Aliou Ringo a sipa o jan Aliou Ringo bu Sokone ten na sipa neno jan aca tout droit aca sama gaay yi leya nuun ne El Capo bu Kër Farba o ten na sipa ne ko jan El Capo bu Kër Farba sipa jan ndeysaan i leya nuun ne Djily Mbaye bu Soumlok a sipa o jan Djily Mbaye bu Soumlok a sipa o jan aca Djily bu Soum ndeysaan keroog moom moo finalu Njaay Olof waaga refu Djily Mbaye bu Soumlok Djily Mbaye bu Soumlok
anu ne Babacar Bumbe Lawbe Asipa Jan Babacar Bumbe Lawbe Asipa Jan mbir ne Waly Sarr aca ndeysaan Laga 2 aca ndeysaan i leya nuun Laga 2 te na sibane ko jan Laga numéro 2 Laga numéro 2 a sipa jan aga refu Laga numéro 2 Laga numéro 2 a sipa jan de waaw waaw ndeysaan Laga numéro 2